kii di son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem ci conseil des ministres bi xam leen que ni li nga xam moo di bourse familiale yi dañ koy élargir loolu nekk na loo xam te lu baax la mais man li nga xam te moom lay proposer mooy nekkul exemple à chaque fois ñu essayer d'élargir tout ça bien vrai que lu baax lu am solo la am na ñu ci bénéficier wu mais dañuy war a xool ñi nga xamante ne si bii ñoom ñooy bénéficier wu si bourse sociale yi ñu xool ba xam kër gi am na koo xamante ne si bii soit mu nekk jeune wala koo xamante ne si bii mën na liggéey ñu xool lu ñu ko mën a financer comme ça kooku su amee si lu mu jàpp dina permettre parents yooyu noonu mën leen a soutenir mën leen a jàppale bu baax a baax mais bu fekkee dañuy continuer à chaque fois di maintenir ñooñu si aide à chaque fois pour ñu développer problème parce que li nga xamante ne si bii dafay gagné weer bi mën na ko utiliser balaa fin du mois di xaraataat ñu dinañ ko war a joxaat du mës a développer. te boo seetloo nu ñuy dundee da ngay gis nit ñi xaalis bi nga xamante ne moom ngay gagné à chaque fois donc du la jëriñ lu bëree bëri donc mieux vaut ñu xool ñi nga xamante ne si biir ñoo nekk ci kër yi ñu xool ñan fa mën a financer avec bourse yooyu noonu xool benn li tey jii nii koo financer benn yoon dootoo ko financer ti jeex na parce que di nga ko wutal travail boo xamante ne si biir dina si mën a subvenir ay besoins am en même temps dina si mën a aider ñi nga xam ne ay parents je pense que loolu moo gën bien vrai que nag waxuma ni bourse sociale lu bon la wala lu baax la mais ñu xool façon bi nga xamante ne si bii dinañ ko changer pour permettre au moins affaire di gën di baax ko en fait c'est ça loolu nag sama xalaat la bu fekkee tamit yow am nga beneen pensée bu différent ak sama pensée je vous invite ici ci commentaire yi nga wax ma li nga xamante ne si bii moom nga ci xalaat jaa ngeen jëf merci beaucoup les amis di wax baax kan di leen abonné chaîne bi pour nous soutenir et aussi di ñaanal baax gouvernement bi fi nekk yàlla sutural leen jàpp leen baax ba li nga xamante ne bi mooy seen mission ñu réussir ko inchallah rabbi merci beaucoup les amis. Le chef de l'État a insisté sur l'impérieuse nécessité d'actualiser et d'élargir à de nouveaux bénéficiaires les programmes de bourses de sécurité familiale, de cartes d'égalité des chances, de couverture sanitaire universelle et de transferts sociaux en général.